ci tool yu yaatu ci Afrique dundu bàyyima bu am xel te kenn mënu ko tey. Kundu dayo bu ndaw waaye am fit bu rëy ci suufu melokaanam bu dëgër nekk ci der bu kenn mënul dugg. Armure naturelle forgée ngir mu mucc. daa mel ni dara mënu ko teye. du jaan yu am dangar du ay xeetu yàmb ba ci ay rëbbkat yu ko gën a mag. jànnoo ak fitna kundu du daw. dafay xeex bés bu nekk. matt yenn saa mu paralysé mun na daanu waaye bi ñu demee tuuti mu jogaat ak tàmbaliwaat xeex bi mel ni dara xewul. ab dëggër loolu dafay xeex yooni nature bi waaye doole du lépp. kundu bi itam xam na pexe. dafay gas yéeg ak nank-nank. ñenn ñi sax dañuy wax dafay jëfandikoo jumtukaay. saa yu nekk am na yoon wu ñuy jaar. ci àdduna bu amul yërmande bi kundu bi moo gën a am doole waaye moo gën a am pastéef. tuuti waaye kenn mënu la daan. kundu du musa dellu ginnaaw.